bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy maqaamaatul xariri ñu toll ci suñu dars 17 muy fukk ak juróom-ñaar tey itam ñuy tàmbali maqaama bi nga xam ne mooy al maqaamatu al xaamisatu al kuufiya muy maqaama juróomeel bi mu adressé ko ci Kuufa bokk ci Irak mooy fala askanale xew-xew bi mu ne xakaa nettali na alxaaris ibnu xammaam qaala mu ne chamartu ngombalaanoon naa bil kuufati ci Kuufa fii laylatin ci ak guddi koo xam ne addimuhaa deram ba zoo law nay ni boroom ñaari couleur la wa xamruhaa te weeram wa itam kat ta'wiis dafa mel ne ab caq min lu jéeni gu tukkee ci xaalis Kuufa ab dëkk la mu ne ngombalaanoon naa fa ci guddi goo xam ne derub guddi ga dafa amee ñaari couleur weer wa dafa mel ne caqub xaalis loolu laaj na ay leeral baatub chambre boobu ci boppam rek muy ngombalaan dañ koy wax ne chamirtu ngombalaan naa waaye baat bi fi mu soqi ko dëgg-dëgg mooy keppaaru weer keppaaru jant moom xam nga ko bu jant bi fenkee ci suba gi ñi nga xam ne seeni buntu kër daa ubbi koo sowu seen buntu kër day am keppaar day am ker seen buntu kër day am ker ba 9h 10h yooyu lu jant bi gën a yëkkatiku nag ker ga gën a gàtt su jant bi tëddee ci ginnaaw takkusaan jëm sowu ñi seeni buntu kër ubbi koo penk ñoom ñooy am keppaar ñooy am ker loolu mooy keruk jant loolu xam nañ ko su ko waxee ci weer nag moo lay jaaxal waaye bu ñu waxee keppaaru weer mooy weer wi suy door a feeñ ba toll ci guddee mi njëkk yooyu njëlbeenu guddi gi day leer ndax weer wi day génn ab diir door a nëbbuwaat njëlbeenu guddi yu njëkk yooyu ci weer wi nga xam ne weer wi gannaaw timis jàpp gee diggante boobu day xawal leer su dee ba guddi nag weer wi daal di suux la des ci guddi gi daal di lëndëm loolu moo tax mu naan guddi gi su doon lu amub der la masalan bu doon am xar la nga ne xar mi der bi ñaari couleur la amee lii daa weex lii ñuul fekk daa bëgg wax rek ne guddi gi benn xaaj bi ci njëlbeen gi daa leer xaaj bu mujj bi dafa lëndëm nee na guddi gi nga xam ne ci lañ doon ngomlaan toog di waxtaan guddi gi noonu la mel njëlbeenu guddi gi day leer waaye xaaj bu mujj bi dafay lëndëm ndax jamono yooyu nga xam ne weer wi day door a feeñ ci njëlbeenam guddi yu njëkk yooyu weer wi day leer di leer daanaka ba nga egg ci fukki fan ak juróom sax daanaka ñaare day gën di leer rek léegi nag am na jamono boo xam ne buñ ci tollee weer wi féete gi muy féete soowu nga xam ne nekkagul ci digg asamaan si ba noppi leer googu weer wi leer ki nga xam ne buntu këram daa ubbi koo penku masalan bu toogoon ci buntu këram ci guddi gi weer wi tiim la nekk ca soowu ba di leer fi nga toog yow leeru weer wi du fi egsi day mel ne dangaa nekk ci keppaar waaye boo xoolee fi ne kër yi nga jàkkaarool da ngay gis leeru weer wi daal ci tamponné waaw nga xam ne leeru weer wi da nga ko gis ni mu tamponné waaye yow fi nga toog da ngay gis ne da ngaa mel ne ku toog ci lëndëm loolu nag day nuru ak keppaar day mel ni keppaar goo xam ne keppaaru weer la tudd loolu moo tax mu waxe nii mu waxe nii ba tey soo déggee mu ne wa qamaruha weeram wi kat ta'wiis dafa mel ni ak ab caq min lu jëndi gu tukkee ci xaalis ba léegi dafa bëgg a wax rek weer wi noonu mu mel buy door a leer ci fan yu njëkk yi nga xam ne day mel ne lu xaw a sew xaw a lunk moom lay misaaleeg caq boo xam ne caq boo takk ba nga xam ne ci cat li day am lu mel ne benn kër boo xam ne du yor forme kër waaye forme weer la yor xëy na li nga gën a miin na yow léeg-léeg caq yoo xam ne cat li dañ ciy def benn kër waaye nag am na ci yoo xam ne daan nañ ko liggéey mu mel ne forme weer wala ñu liggéey ko mu rond mel ne weer wu mat rond ñu bënn ko takk ci caq bi wala ñu def ko mu yor forme boo xam ne day lunku mel ne aw weer loolu rek moo tax ma naan wax xamaroha weeram wa kat ta'wiis dafa mel ne ab caq min lu jëndi ko tukkee ci xaalis taxwiis na dañ ko firee ay ndomba ci jamono ji waaye nag xam nga ndomb moom ci ndigg lañ koy takk te lii muy wax ni ci baat lañ koy takk moo tax kon ab caq rek ngay wax nee na guddi gu mel ni daal ci lan toogoon di ngombalaan
maanaam ngombalaan mooy toog di waxtaan ci guddi gi loolu lañ tudde ngombalaan maxa rufqatin ànd ak ay àndandoo xodoo yoo xam ne añaleef na leen bi libaanil bayaani ci làmmiñu rafetug wax mooy sama àndandoo yoo xam ne kenn ku ci ne ku ci gën a am morom ji fasaaxa rek nga ne kii la ñu doon ay nit ñu mën a wax ba mel ni mën a wax gi dañ koo nàmp moo tax ma ne wasahaboo ñore nañ xalaa saxbaana ci ku ñu wax saxbaanul waayil zeyla nisiyaani mbiccim fàtti mooy mbalaanum fàtti saxbaanu waayil dafa mënoon a wax trop ba wax nañ ne sax amma baadu moo ko njëkk a wax ci discours am waaye ni nit ñi dañoo mën a wax ba boo yend ak ñoom buñ waxee nga fàtte saxbaan day mel ni dañ ko muuru mbalaan fàttaloo ko nit ñi ndax man guñ mën a wax daane ay nit lañ yoo xam ne maa fiihim de di nekk ci ñoom illaa man ndare kenn koo xam ne illaa man mooy kudul koo xam ne yuxfazu def na wattoo mooy def na mokkale anhu jële fi moom waaye wala yutaxafazu deful wattandiku minhu ci moom nee na kenn ku ne ca ñooña koo ca xool rek nit ku am solo la koo xam ne dañ koy jege di diglu ay waxam ngir mokkal ko ngir jariñoo ko waaye du ku ñuy wattandiku di ko moytandiku di ko daw maanaam day wax rek seenu am solo kenn ku mu ci ñoom rek nee na ku ñuy déglu la di mokkale ci moom waaye du ku ñuy wattandiku di daw waaw yaxfazu jooju ak yutaxafaz jinaasa lay def rek day dend la baat yoo xam ne dañuy nuroo te duñu bokk lu ñuy tekki moo tax ma ne maa fihim dee di nekk ci ñoom illaa man ndare koo xam ne yuxfazu anhu dañuy mokkal di jële ci moom waaye wala yutaxafazu minhu duñu ku ñuy wattandiku di ko daw kenn ku ne rek wa yamilu day jéng ar rafiqu àndandoo ba ilayhi jëm ci moom waaye wala yamilu du jéng anhu walif ko kenn ku ci ne ci ñoom sab xarit day jéng jamono bu ne jëm ci yow ngir safoo la waaye du jéng di la moytandiku di la daw nee na nag ñu nekk ci waxtaan woo di waxtaan fastahawaanaa te yóbbaale ñu asamru ngombalaan la illa an garaba jëm ci ba suux alqamara weer wa galibata not asahra fogga nee na noonu lañ nekk di ngombalaan ci guddi gi mooy di waxtaan ba guddi gi sore waxtaan wi yóbbu ñu ba mujj nee na weer wi daal di suux nam leere woon ci njëlbeen nga daal di dañ mu suux ñu toll ci xaaj bu mujj ba nga xam ne day lëndëm wa galibata not na asahra fogga nee na fogg gi ñàkk nelaw gi not nañu nag sori nañ ci guddi gi waaye falamma ba nga xamee ne rawaqa lëndëmal na mooy lëndëm na allaylu guddi gi dana firitam rawaqa suturaal na waaye falamma rawaqa baat bi mi ngi jógee rek ci maanaam masalan bu fekkoon lu mel ni ab boutique kab bi ñuy def mu tiim bunt bi nga xam ne lim tiim day am ker loolu ci la baat bi jógee falamma ba nga xamee ne rek rawaqa muur na allaylu guddi gi albahime gi ay ci kukk bu ne lëndëm gu kukk nag mooy lëndëm këriis rek mooy guddi goo xam ne laa dawa fiihi ila sabaax mooy guddi goo xam ne la fa tàmbale ba jant bi fenk fajar lépp day lëndëm mu ne walam yabaqa desatul nag illa taxawi bi ndara jayeexu neen desatul lu dul nag nit ñi tàmbalee jayeexu fi ñu toog jamono boobu nag nee na jamono boobu nag sami'naa dégg nañ nag minal baabi ci bunt bi nab ata mustanbih mooy yëngutug aji rañaan guddi mustanbih mooy ad dayfu taariq mooy ganu guddi nee na yëng na dégg nañ bunt bi yëngu mu mel ni daal kooku gan la su ma ginnaaw ba talaat xaa topp na ca sakkatu mustaftih mooy fëggu aji ubbilu ne bañ déggee bunt bi yëngu bañ foog ne ganu guddi la ñu ne tekk ab diir mu gën a leer nag ñu dégg na këng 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 ñu dégg ko fëgg koo xam ne moom kii moom kuy fëggale ngir ñu ubbil ko nee na fa xul naa ñu daal di wax ne waaw man ana kan almulimu mooy aji wàcc ci noonu ci guddi gi fi layli ci guddi gi almudlahim gi aji kukk mudlahim mooy shadidu zulmati mooy lëndëm këriis biñ déggee yëngu gi ak fëgg gi nag bañ xam ne nit la na ñu ne waaw ana kan moo war a ñëw fi noonu ci guddi gi fa xul naa ñu wax ne man ana kan almulimu mooy aji wàcc fi noonu fi layli ci guddi gi almudlahim gi aji kukk ne ndaka ñu wax loolu rek faxaala mu daal di wax lii moom gan gi ci boppam fa mu toll ci buntu kër ga moo àddul boppam daal di wax xamle boppam xamle ga nag ci ay bayit la ko def ay woy la ko def daa jekki-jekki rek ne yaa ahla zal maghna waqiitum charra wala laqiitum ma baqiitum durra qad dafaxa allaylu alladi kfahara ila daraakum shaishan mughbarra axaa sifaarin taala wastabarra
xatan sana muxawqifan musfarra daan ne misla xilaalil ufqi xiina iftarra wa qad ara finaakum muctarra wa amakum duna al anaami turra yabqi qiran minkum wa mustaqarra daan ne fa duunukum dayfan qanuuxan xurra yarda bima ixlawla wa ma amarra daane wa yansani ankum yanusul birra noonu la ko waxe moo toll ci buntu kër ba daal di wax ne yaa ahla zal maghna yéen gile kër maanaam woote yaa ahla zal maghna yéen waa bile dal yéen waa gile kër waqiitum yàlla na yàlla fegal leen charan aw ay wala laqiitum yàlla bu leen dajeeg duran lor maa baqiitum li fekk des ngeen di dund mooy aaddu jooro ca kaw ne yéen waa kër gii yàlla na yàlla fegal leen aw ay te yàlla bu leen dajeeg jenn lor li fekk yéen a ngi dund daal di xat dafa xaj jeñ na allaylu guddi gi allasi gi nga xam ne ikk fahara rankaloo na ci lëndëm dina puus na ila daraakum jëme ci seen ëtt bii chanchan aji fagg muxbarra kuy aji fundooñ chanchan mooy koo xam ne bopp bi daa poussière moo tax mu ne muxbarra da ko gën a leeral ci baat boobu rek mooy ku fundooñ poussière daane kooku nag axaa sifaarin boroomu tukki la taala boo xam ne yàgg na wastabarraate tàlli nee na guddi gu lëndëm gi de jañtal na gan mu ñëw ba ci seen ëtt bii mooy nit ku fundooñ te fagg mooy nit ku sonn di koo xam ne daa nekk ci tukki te tukki bi yàgg lool xatan sanaa ba mujj na mooy ba dellu na mu xawqifan di aji lunk ci ginnaaw musfarraatey aji gel nee na yàggaayu tukki bi dem na ba dafa xooge xaw a lunk musfarraatey aji soon mooy aji gel arab bu jeexee bu soongongee ba xaw a jeex yaram wi day mel ne lu màcc xaw a jëm ci mboq xaw a jëm ci zone tuuti ni mu demee ba lunk nag lay misaal naan misla xilaalul ufiqi kem terutel gox ba daa mujj mel ne weer wuy door a feeñ nekk ci sow bi noonu muy sewee xaw a lunk ñenn ginnaaw gi noonu la def léegi moo tax ma ne misla xilaalul ufiqi kem terutel gox ba xiina starra ca waxtu wa mu muuñee muuñ mooy feeñ rek waxtu wa weer wi feeñe bañ di ko gis noonu muy sewe lunk nee na noonu la demee ba gannaawam gi lunk wa qad ara gaar na finaakum seen ëtt bi mu'tarra di aji xaaraan nee na kii nag moo leen dikkal tey ngir di xaaraan wa amakum jiblu na leen doonal anaami walif mbindee fi turan boole seen mooy dëgmal na leen bàyyi ñëpp jàpp leen yéen dong moom nag yëbqi day sàkko xiran ak berndeel min kum ci yéen wa mustaqaran akub saxuwaay nee na yitteem mooy ku ko dalal te berndeel ko ndax tukk bi yàgg na te metti na ci moom daane waay fa doonukum jël leen day fan gan xanooan bu dib doylu waa kon xurrantey gor yardaa dana gërëm bi maa ci lépp loo xam ne ixlaw laa neex na wa maag loo xam ne amara wex na daan ne waay jàpp leen gane ngi ngoo xam ne as gor la te doylu na te luñ ko jox rek mu gërëm loo ko moo xam muy lu neex baa muy lu naqari wayen sani te dana dellu yanëstu di yulli albira njekk la xankum walif leen xankum ci yéen te nee na bu ëllëgee bu delloo fu mu mën a jëm rek yóbbaale seenu cant fu mu dem waxtaane ne yéen nit ñu baax ngeen loolu la wax bi mu tollee ci buntu kër bi qaala wax na alxaaris xaaris ibn xamaam ne falamma ba nga xamee ne xalabanaa not nañu bi xusubati nutqihi ca neexuk tuddam ga mooy ca neexuk làmmiñam wa bi xusubati nutqihi ca neexuk waxam ja wa alim naa te ñu xam maa waraa ab barqihi la nekk ca ginnaaw melxeteem ga nee na waroo nañ ci waxam ju neex ji ba sawar ci ubbil ko waxam ji itam ñu xamee ci ne maanaam daf mel ni aw xiin la woo xam ne ab taw mën na caa topp masalan liñ jot a dégg ci moom rek jàppee nañ ci ne ku tooga moom ab jataay da nga gën a dolli ko ci ay waxinam tax na nee na ibtadar naa njëkkante nañ fatxal baabi ubbi bunt ba ñu njëkkante ubbi bunt bi watalaqay naa ñu daal di dajee ak moom watalaqay naahu ñu dajee ak moom bi tarxaabin ci ay marxaba maanaam bi tarxaabin mooy ci naan ko marxaban mooy ñun ñëpp ñu dajeeg moom nuyoo moom naan ko dalal ak jàmm bismillah jàll sil waqul naa ñu daal di wax lil xulaam yi ñeel nguur si xulaam mooy xale bi ci kër gi tey dox yónneen yi rek ñu ne ko hayya mooy gaawal a gaaw waxaluma te nga teewal maa ta hayya la jàppandi
mooy dalal di indi lu jàppandi mooy rek li ñu njëkk a jox gan bu egsee mooy maa xasala wa xadara mooy dalal di indi rek li jot a teew ci luñ mën a jox gan wala boog indil rek la fa des kon bu fekkee dañoo lekk ba pare ba reer ba pare muy aw desit kon mooy indi rek la des mooy la fa ne te jàppandi fa xaala daal di wax adday fu gan gi bi mu déggee ñu dalal ko ba noppi daal di wax xale bi ne ko demal indi la fa ne gan gi daal di xam ne kon ñi ngi koy indil lu mu war a lekk mu daal di jël kàddu daal di wax moo tax mu ne fa xaala daal di wax adday fu gan gi ne wala si giñ naa ci yàlla mi nga xam ne axal la nii moo ma wàccee daraakum ci seen ëtt bii daata la mastu du ma mos ak sama làmmiñ bi xiraakum ci seen berndeel gii aw taddamanoo mbatt da ngeen maa garanteel lii ñeel ma an laa tattaxisu nii ci ngeen bañ maa jàppe kallan ak gaggal mooy aw diis loolu nag ay pexe rek la ci jublu xam na ne ñu ngi koy bëgg indi lekk gi te lekk gi bëgg koo bokk ak ñoom te aaday arab ñoom xañ na booba amoon nañ aaday boo amee gan faaw nga jéem koo gunge bokk ak moom ngir mu mën a lekk loolu nag la bëgg a teel a défendre waxin woo xam ne kenn du bokk ak moom lekk gi tax mu ne maa ngi leen di waatal ci màggu yàlla mi ma wàccee ci seen ëtt bii ne lii ngeen may bëgg a bernele day du ma ko mos ak sama làmmiñ lu dul da ngeen maa warul garanteel ne ma du ngeen ma jàppe ku leen sonal ngeen biñ maa jàppe ku leen sonal waaye naa woyof toll ci seeni loxo gan laa waaye nag sonaluma kenn kon nag wala ta jës samoo bu leen toggoo li aji lii ngir man ak lan ak lekk bu ma leen tax a toggoo di sukkaat ci ndab li lekk te fekk suur ngeen ndax kat forub ba akalatin bariwaane ak lekk goo xam ne xaadat gotti na wala daw na biirub al aakila aji lekk ja waxaramatu te xañ ko ma aakilun yeneen lekk bariwaane ko lekk ba suur ka ta bàyyi wéy di lekk ba lekk ga yóbbi ko fër ba biir buy daw ba tee koo mën a lekkati yeneen lekk te loolu nag bu ma leen ko teg nag kon bu leen jekki di bokk ak man ngir di ma gunge jëru ko loolu la bëgg a défendre daane wa sarul adiyaafi te ki yées ci gan ñi man mooy koo xam ne saama toggee na at taklifu coona gan gi yées ci gan mooy gan goo xam ne day togg ki koy ganale ay coona moo tax mu ne wa tekki ne wa asa te lor al mu diifa aji ganale ja daane xusuusan rawatina nag asan lor joo xam ne yaataliqu day aju bil aji saami ci ay yaram wa yuf di tey eggale boroom ilal asqaabi jëme ko ci ay ràgg-ràgg muy ay tawat nee na rawatina nag lor joo xam ne moom yaa ngi koy teg ci yaramu nit ki lor jooy lor nit te mën ko yóbbe feebar lépp rek daal ngir di défendre ndab li moom bu ko kenn bokk ak moom nañ ko bàyyi daane wamaa xëy la waxee fut fil masali ca léew wa àll si wa nga xam ne saara dox na saa iruhu aji doxam saara saa iruhu bu ko waxee ci masal aw léeb mooy léewu tisaaroo ba tisaaroo fu bari rek masalan léeg-léeg nga dégg benn waxin bu siiw boo xam ne day mujj Ndakaar ak Tuubaa ak foo dem ci Sénégal di ko dégg waaw xam nga nit ñi fi mu ne xewaloon nañ fi ay da ngaa bëgg lu yomb ko wax rek ñoo la yow da ngaa bëgg lu yomb loolu fi ne nga xam ne day mujj siiw ba léegi foo dem ñu koy wax wala da ngaa bëgg lu tigoog yooyu fi ne loolu mooy masal nag ñoom bu ci arab bi bu ñu waxee masal mooy ku wax benn wax far wax bi am sens jàll nit ñi siiw ko ñu koy wax waaye ñoom bu ñu waxee masal lépp jibluwuñ ci ñun léeb yi ñu xam ay bukkeeg lëg yooyu ñoom buñ ne masal rek mooy wax bu benn wax buñ téye nii rek mu siiw far nit ñi di ko wax nga xam ne mën naa dem fu ne ndax day siiw lii muy bëgg wax ne daa nekkoon benn masal buñ daan wax bu siiw te mooy xayrul asha ngën gi reer sawaafiru mooy way leeram wala nga ne mooy way teelam waaye sawaafir mooy leer mooy ngën gi reer mooy reer boo xam ne bi nga koy reer sax lëndamagul këris mooy guddiwul moo tax ñu koy wax xayrul asha ngën gi reer sawaafiru mooy way teelam loolu masal la boo xam ne arab yi xam nañ ko reer bi gën ci reer yi mooy reer boo xam ne da nga koo teel a def mu ne loolu kat bañ koy wax itam waxuñ ko woon illaa li ajj la lu dul rek nee na ngir ñu gaawe attention ci reer loolu bañ koy waxee dañ ko doon wax rek ngir bëgg nit ñi di teel a reer moo tax mu ne wamaaxi la waxee fu doon fil masala ci léew wa àll si léew wa nga xam ne saara dox na saa iru aji dox mooy léewu si woowu naan xayrul asha ngeen gi reer sawaafiruhu mooy way teeram nee na waxuñ ko woon illaa li yu ajj la lu dul ngir ñuy gaawe attention ci reer wayu jitana ba te dee fi moytandiku ak lu lay li lekk guddi àll si gi nga xam ne yon si day bémpiñ loo lekk guddi dañoo wax ne day lëndëmal ay bët bémpiñ nag mooy koo xam ne su bëccëgee dana gis waaye bu guddee ay bëtam dootu neex du gis te sax dara du nekk ci bët yi dara du ko muur waaye bu lëndëmee daal gis daf koy jafe
waaye bu bëccëgee nag mu gis ñu ne loolu nag guddee reer da koy faral di waral daane allahuma rawatina nag allahuma nag baatu masala ci cosaan mooy baatu woote waaye dañuy wax allahuma ngir jublu ci lu néew a am nga bëgg koo dab dabaatal mooy daanaka mooy mi ngi mel ne nga ne rawatina nag wala nga ne ahakay allahuma ahakay ah illaan taqida ndare daa tàkk naarul jooxi sawaraw xiif wata xoola tey diggale doonal xujooxi lu du walif nelaw daane ba ñuy moytandikuloo guddee reer kat manes da jaa seetee koo xam ne nag moom daa xiif ba sawaraw xiif tàkk ci biiram kooku waxtu wuñ ko joxu lekk mu lekk ko lu lekk guddi guddi du ca faale bémpeñ waaye dana ko lekk moo tax ma ne illa an taqida nara daa tàkk naarul jooxi sawaraw xiif wata xoola tey diggale doonal xujooxi walif gëmment mooy sa xiif bu dox digganteem ak gëmment xam nga ki xiif dëgg-dëgg du mën a nelaw daane ba mu des nag ku sawaraw xiif tàkk ci biiram mu xiif ba tëlta nelaw kooku moos lu guddi guddi ko jox lekk mu lekk ko waaw fa xaala daal di wax ne fa ka annahu dafa mel ne moom léegi xaala ji rek xaaris moo ko wax daal ne góor gi daal fa ka annahu dafa mel ne moom ittalaa yër na ala iradatina ci suñu nammeel dafa mel ne farama dafa jam dafa sànni xan xaw si aqidatina ci xalak suñu pas-pas daal ne góor gi de dafa mel ne dafa xam lii suñu pas-pas mu wax ko ndax wax dëgg yàlla ñun loolu la ñu naroon dañ ko naroon a jox lekk gi rek waaye amuñu woon pas-pasu sukk ak moom di lekk kon dafa mel ne dafa xam wala boog mu jiblu ci ne dafa mel ni góor gi daa xam ne dañoo naroon a bokk ak moom di ko gunge mu xam ko tax mu avertise ñu ci loolu moo tax mu ne farama dafa mel ne dafa sànni am xaw si aqidatina ci xalak suñu pas-pas waaw daa laa ne laa jarama amul sikk ci ne an naa ndaka nun aanasnaahu wéttili nañu ko waaye biltisaami charte ànd ak taqoo sart ba mooy lam ñu waxoon lañu def bokkuñoo moom dañ koo jox ndable rek bàyyi ko noonu wa asnay naa ñu tagg lool nag xalaa xuluq yi ci jikkoom ja asabt ji aji tàlli tagg nañ ko nag ne wax dëgg de góor gi moom baax na góor gi daal góor gu baax a ngi daane wala maa ba nga xamee ne alxulaam ngóor sa wala maa ba nga xamee ne axdara teewal na alxulaam ngóor sa maaraaja la jàppandi wa adkaate taal bay na naa ci suñu diggante assiraaji làmp ba te amaltuhu laa ko settantal moom góor gi fa isa huwa amtu lu may moom ndekete abu zeydin mooy abu zeydin xaaris nee na bi xale bi indee la jàppandi ca lekk ga ñu daal di taal làmp bi ndax guddi la waaye faaw ñu taal làmp bi nit ko waaye naka ñu taal làmp bi ci suñu diggante góor gi rek ma siggi settantal góor gi xool ko muy abu zeydin mel na ma xamoon moo tax mu ne wala maa ba nga xamee ne axdara teewal na alxulaamu ngóor si maaraaja la jàppandi wa azkaate taal bay na naa ci suñu diggante ashraaji làmp ba te amaltuhu laa ko settantal fa isa huwa amtu lu may moom abu zeydin mooy abu zeydin kon léegi alxaaris trouvé na ne gan gii leen dikkal abu zeydin la waaye toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataa bi foofu la dars bi yam buñ ci dellu see rek insha allahu taala danañu ko leeral